Am nañ ki daal faste
ba ngone gi dañuy ñew même koor gi ni midi limi naaj naaj ak limi tang tang suma ñewé dama fekk ñom ñepp téw nañ di leen sante ci lool ak fas fas biñ am ci njangam yalla jappalé ñu ban jéxal am mayata bi ci jamm ak sala ak tawhid bi yépp mu jéx taaté ma ngi ziar ñepp di leen sa walu ak di leen bal ak ci koor gi gasiyama nak mère assou ndjay parce que mom moy amira bi ma ngi koy sante diko gëreum ci ndjay parce que bo démé ba nga xol nga xané ma njang du passé da wax na minal mahdi ila allah so jëgé ci laytaar ba déllu waat ci ay laytaar kon njang warul passé kon nak comme xam ngeen lool ba commencé di jang yalla leen yalla jappalé ba seen yéene fu mu egg yalla éggalé leen fofu ma ngi leen di ziar di leen balu ak ci ba koor bi bu ba bu baaxa baaxa ba te di leen di ñaanal ba seen yéene fu ngeen bëgg egg ci njang bi yalla éggalé leen fofu te gërëm bu baax mère assou ndjay inshallah yeen wa daara imam malik contane na ci yeen torop inshallah wa assalamu alaykum mbolo mi ma ngi nuyu ñepp di contane sama xol sedd na conférence bu lay sir na neex na wax dëgg yàlla xam nga woote rek ñu wuy si la dafa neex te nit ñi amuñu jot mais kenn ku ne bàyyi nga say jot bàyyi nga say yitte ñoo wuy siñ ñuy ñaana nag Assou Ndjay mii ñu toog ba di ko teeru yoonu Màkka may ñaane suñu conférence bi ñuy toog ba di fi tiir ay biyay Màkka waa di ñaanal suñu yaa Seyda bi moom itam sonn na ci daara ji mu ngi jàngal nit ñi di leen won xam nga mag rek neexute jàngal mais chaque jour mu ngi sonn ci mag ñi di leen won du tàyyi lu mu leen won tey bu subaa buñ ko fàttee mu jaaraat te loolu yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk kontaan nañ daal wax dëgg yàlla yàlla da yàlla yokk xéewal yi yàlla may ñu wér may ñu lépp may ñu gudd fan ubbil njaboot bi bunt wërsëg yi wax dëgg yàlla kontaan naa waaw kontaan nañ ñun ñëpp sax du man kese waaw asalaamaaleykum bisimilahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant nag ki nga xam ne ñuy wax Assou Ndjay man sama sëri la sama yaay la sama lépp la wax dëgg yàlla Assou Ndjay bi ànd ak moom ba léegi dafa yàgg parce que man bi ñuy tës sos mbootaay bi sama doom bi ma njëkk a joxe ci mbootaay bi tey am na jabar kon xam na ne loolu naxe amu ci bu fekkoon ne ay nax la kon duñ fa yegg waaye nag Assou Ndjay bitu boobu ñu ngi commencé ci ay juróomi dërëm ak fukki dërëm ak ñaar fukk ba ñu toll tey fi ñu toll dañu tey nag ñu taxaw ne dañuy jàng alquran kon loolu yaakaar naa ne ak nax amu ci ndax yaakaar naa xam sa diine ko xamul sa diine da ngaa réew kon nag bu ñu tolloo fii tey mu ne wàññiwaat ñu ne ñu kaay leen ñu jéem a xam suñu diine kon ñu ñu war rek mooy ñu topp ci moom te ñu ngi koy ñaanal yàlla li mu bëgg moom moo ko xam yàlla na ko ko yàlla defoon ñuy dund fan nag ba di ko teeru ci Màkka ci Màkka Seydina Mouhamed Assou Ndjay daal dañ koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla jàpp nañ ci mbootaay bi defal ñu ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu ci Màkka Seydina Mouhamed yàlla ubbi ñu xéewal defal ñu sutura barkeel njaboot ci ci Màkka Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf merci. ñu sant yàlla ak yonente bi di sant Assou Ndjay daara ji Assou Ndjay jéemoon na ko fi ay at yi passé mënta dem waaye tàyyiwul toqiwul topp di ci jéem di ci jéem ba yàlla def ren ji yàlla indil ñu ki nga xam ne mooy assé mi nekk kees mu jàppale ñu Assou jàpp ci ñun ñëpp ñu jaar di ñëw wuyu si Assou boole ñu ak Yaa Seyda mi nga xam ne nag amuñu payam Yaa Seyda ay sababu yàlla rek moo ko mën a fay Assou Ndjay yàlla rek moo ko mën a fay li muy dugal suñu xol yi mu ngi leer ci suñu xol yi ñu ngi xam loo xam ne xamuñu ko woon xam-xamam bu sell la ñuy xamal ñu di ci jaamu yàlla di ci xamal suñu njaboot di ci sant yàlla alhamdulilah sant nañu gërëm nañu waa mbootaay gi yëpp di balu ak ñëpp di ñaan yàlla yàlla defal ñu ko ay conférence conférence yoo xam ne ñëpp dinañ ko teewee inshaallah merci. Asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di sant nag suñu maire Assou Ndjay bi suñu maire bu baax la wax dëgg fi yàlla Yaa Assou Ndjay man li may liggéey fii man maa fi bàjjenu gox man maa fi jiite mbalit bale mbalit bi maa fi jiite yooyu yëpp waaye lu ma ci yëkkati rek damay ñëw ba këram te lu ma jàpp man bala maa wax sax bu ma ñëwee këram moom moo may waxal lu ma indi lu ñu war a signé dañ signé du discuté du def dara mënoon na maa ne nag li may liggéey may liggéey sa liggéey may liggéey sama liggéey du ma la jàppale ci dara waaye lépp lu ma yëkkati rek mu ngi may encouragé di ma jàppale wax dëgg fi yàlla ñun jéego fii moom gaaras moom sant nañu mère Assou Ndjay ñu ngi koy sant di ko gërëm yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ko jàmm dem teg ko suñu kanam ba ñu màggee ñun ñëpp bu suñuy doom ñëw ñoom tam ñu donn li mu yore ñu yore ko asalaam. Bisimilah ñu dañuy sant mère Assou Ndjay dañ koy sant ba fi sant yem ndax mère Assou Ndjay dafa nekk yaay booy nekk ndey ju seex jaaxanaay la tëddee mère Assou Ndjay taxawal nañ suñu daal ñuy jàng suñu diine mënoon na fi nekk def mbootaayam di ñu teggu ay fuural ay sabar ay lu ne di ñu ci dugal waaye defoo def na ne li mu def suñu mbootaay bi jàppale suñu mbootaay ñëpp gis ci seen bopp ci mbootaay bi dem boobu ñu daal alquran ñu ci jàng alquran dañuy sant yàlla yàlla guddal fanam ndax bu yàlla guddalee fanam gudd fanam am na njëriñ
mu na gudd fan tam fi xawam ni beñu way gudd fan tam dafa am jeriñ nek na fi jappale len jeeg yeb japp ba gis sen bop bu ko neexon teggi natte fac ci soxla mu lay xaar ma way waxul kenn xaar ma kenn ko bis bu sa teggi natte ja day lim bo mot jox la do manke la ñaar deum te soxla wu ci ñaar deum te mu na ci am loxo bi bu ma ci teggé na ci am témer wal na ci am ñaar témer defuko waye dañ koy sante yalla rek yaay la mot na yaay bi mu doon mot nako sekk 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 ñu ñong koy sante di gëreem diko ñaanal yalla gudd fan ak wërgu yaram ñaanal yalla njabootam ñaanal yalla wa daara bi ñom ñepp yalla na yalla gudd fan yalla jappale ba fi bëgg dem yalla éggal ñu fofu ci barké sayyidina muhammad ci barké wër koor bi ñi nekk assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa isa quri alquran fa astami'u lahu wa anshitu la'allakum turhamun قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يونتي بي يالا بي نين من يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يوسي جاره كيب كو خامد گومغا يالا گومغا بيسو پنچ گومغا يوم القيام دولور ساي دك نو تي استو نياي دا فا نيو پور ديفار دك بي واي نيوول پور لور دك نو وي ديفارنا دك بي ديفارنا جيجين ني ديفارنا مبوتاي ميلنا ني تگ بو نيو تي وين كيب كو دنگون ديفارنا لا mang koy ñaanal yalla gudd fan ak wër gu yaram ñaanal ñiko wër ñaanal ñiko jappalé bu baaxa baax xana contane lol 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 sama contante mom dafa am commencement waye amul yamukaay ndax ma sha Allah conférence bi lepp luñ ci sentu won ci ak mbax ak ñew ak ma sha Allah xam sa diini am nañ ko ci jigen ñi genn nañu ma sha Allah deglu lañu conférence bi thème bi amna solo ya sayda defal nañu thème bu am solo bu am solo bu am solo ndax jigen numu wara nek ci biir kërëm jigen numu wara xamé diinem lool lañ doon sakku ya sayda leral nañ ci lu bare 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 lu ñu ci leral yal nañ koy déggé te jëfé ko barka sayyidina muhammad di contante ci seen téway ndax ñom ñepp téw nañu ma sha Allah nañu wara téwé kenn ku ci nek la nga warona jaay tay ji danaka mbotay gi jaay kat fo yeup yeup waye ñu ci bare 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 tay ji kenn ku ci nek la nga tok baye sa jaay baye sa liggey yeup ngir bis bi mo leen ko jaral kon ñu ngi leen di sante di leen ñaanal yalla di ñaanal ñepp kep ko xamanteni andi nga fi rek sa gëreem han duggal ko ci suñu conférence bi ñoo ngi lay sante di leen ñaanal yalla lepp gëreem bo fi duggal yalla nako suñu borom yalla nangu yalla nako suñu borom yalla fulandi ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di sante ñepp nak di ñaanal ñepp di contane ci ñepp kep ko fi tew rek contane nañ ci yow ak ñi nga xamanteni am nañu yene tew ci ta tew seguñu ñepp ñu ngi leen di sante di leen gëreem di leen ñaanal yalla yow jibi ñu di la sante di leen ñaanal nak ma sha Allah ma sha Allah dañu tok fi ñu tok wala téléphone nga dag sa yitté ñew fekk suñu kon ñun amuñu la fay munu ñu la fay yalla na yalla fayal ñu la yalla na yalla égalé sa yéene ji nga am yépp ci liggéey bi ci barke sayyidina muhammad té lépp lo ci am yalla na nga jarino yow ak sa njabot ci barke sama na xam bi yata édition la ci conférence ci conférence waaw def dañ lan def ay jang ay jang la woon ay jang lañ fi daan def diiru ñata at ay jang ñent yoon def nañ fi ay jang yo xamanteni yag nañu commencé diko def fi ay jang yo xamni amna ci ñaar yo xamni khatim saxo moko jang bay bu ngeen jang ko khatima khatima ko jang waaw amna fi ben conférence bo xamanteni nitim bobu mbay diouf mbay djoj moñu ko defal fi tay ci subetim takusan bo xamni takusanu seigne babakar bo xamni mbay diouf djoj moñu ko defal fi waaw dafa fekk yow joto ñom plan bi coupé waaw moñu commencé fi moñu ubbil ma sha Allah momit ñu diko sante diko gëreem diko ñaanal ndax yag nañu ak mom mu lañu defal ay jang bu xatam de firi mom mu liñu wayal ma sha Allah begal ñu lol jëme ñu ci tariixa bo xamanteni l'islam rek lañu sax mom lañu soxla kon ñu koy sante di ko gëreem ma sha Allah ma sha Allah da nga xam mbotay bi nan la tuddi ak ban quartier la mbotay bi ñu ko tuddé mbotay bi mi ngi tuddu soppé sayyidina muhammad soppé sayyidina muhammad lool mo nek ci tuddu groupement bi d'accord wa lolu mo nek ci tour groupement bi mi ngi nek fi renaissance wa quartier renaissance fi ci jamaga ndelor d'accord wa fofu lañu nekké
d'accord ñi nga xamantene ñu ngi leen di sétan am na ñoo xamantene sopp nañ li fi xew tay jini tay bu ñu bëggoon yexsi ci bi le bërepp ba bokk and ak yeen di def ci li ngeen nekk nit ñi tay fan la wara jaar ak nan la wara def ak nan la ñu jëlé wa fi mu nekk pour ko xamantene daara ñi nga xamantene mom lañu nekk ñom ci jang di ci jang alcorane muy xam sa diine daaray mag ni han dañ ko yaatal képp ko xamantene rek bëgg nga bokk ci daara ji bo bëggé jang fi sori na waye bo dajalé sa fukki nit han ki nga xamantene moy soxna tiané ñanké borom kërëm jité li tam mu nekk kess amna ñu mu délégué bu ño xamantene képp ko xamni bëgg nga ko bo dajalé fukki nit ñom ñoy ñëw ubil la daara ji wutal daara ji tour han dina siwur nak fi mu nekk ñun li ñuy def ni tay ji lepp soxna tiané ak borom kërëm ñu ngi koy xol ñu ngi xam nan lañ ci def ak nan lañ ci wax ñu ñuy siwur ndax ñoom ñoom ñu ubil daara ji ñoom ñi top han fepp fuñu ek nek nak ñoom ñu ci and ak ñoom rek wa ñoo ubi daara ji bi ko tudde ko soppe daara imam malik wa ñoom ñoo ñu ko ubbi imam malik fa la nek imam han imam malik fa la nek kaffa bafi imam daara imam am imam malik fa la nek ko kess la nek wa borom te lo soxna tiane bi nga xamni moy ñu ubbi fi koku kess la nek wa kess la nek neena 4000 lañ ko jox wa jerejeuf soppe xarit ak amdi jam dañ lay bay rek nga tagoto ñu daal di ko bay kay bay bu fami mo ko ñu yaq li film dañ lay bay nga tagoto rek wa xana di sante rek di gëreum di len ñaanal jam ñaan yalla nañ ko ñu ko fi defere yalla nañ yalla may deugen ñu fekke ko tatal ko han ta ñoon man ko defaat comme ni ñu ko defé rek ni sante ñepp di gëreum ñepp ñaanal ñepp di ñaan ci dëkk bi jamm di ñaan ci réew mi jamm di ñaan ci adina bi jamm yalla nañ yalla defal jamm ci barke sayidina muhammad.